sa xol maa loo xam ne lam yakun amu ci woon wax nañ Musaa ne ko na nga moytu ci jaxasante ñu topp seen bànneex léegi kat ñu def ci sa xol loo xam ne nekku ci woon ñoom ñoo ko ca def wa qaala wax ne Sahlu ibn Abdillah man daaxana ku nooyalanteeg mubtadihan aji topp bidaa salabahu kon rekki ko allahu yàlla xalaawata sunani neexiiti topp sunna Sahlu nee na kuy fekk kuy topp bidaa ngay nooyalanteeg moom di ko woyof diine ba di ko fekk ca bidaam joojee ana woo ko si këri bidaa ba xanaa bëgg lu ko neex rek al mudaaxanatu ma woyof diine bay ànd nit ci loo xam neexul yàlla mu ne kon nag kuy fekk kuy topp bidaa muy nooyalanteeg moom dañ koo xamal ne ko li nga nekk bidaa la te bu ci génnut moom mu daal koy génn sore ko leneen loolu kuy nooyalanteeg kuy topp bidaa rek yàlla dindi ci yow neexiitu topp sunna maanaam daal layangalante ak nooyalante kuy topp bidaa day tax yàlla xañ la neexiitu topp sunna wa fil ibris nekk na ci ibris li yeddaal yi ñel yeddaal yi mu ne kamaa yajibu naka muy ware tajannubu ahlil bidaayi sori ñoom bidaaya wal ahwaay ak bànneex yi kazalika naka noonee yajibu dana war tajannubu muxaalatatil umaraa yi moytu jaxasonte buuri adduna yi wa salaatiini ak buuri adduna yi ba tey wala am na ak seeni dat li maa ngir li nga xam ne fii nekk na ci jaxasoo boobu min fasaadi diini ci yàqu diine ba demee téere Ibris wax na ca ne li nga xam ne moom nga war a moytoo ñu topp seeni bànneex ak bidaa noonu nga war a moytoo jekk di jaxasonte buur yi ak seeni dakk fa fii xadiis yi nekk na ci ab hadiis mu ne sa yakkoonu xalsat naa am bax di ci sama gannaaw salaatiinu ay buur yoo xam ne alfitanu ay fitna ala abwaabihim ci seeni bunt kama baarikil ibili ñu ngi mel ni yësukaay yi gëléem yi laa yoxtoona duñu jox ahadan kenn shay an dara illaa axasoon dara ñu jàpp min diinihi ci diineem mislahu am kemam hadis ba nee na woon dañu dema dem ba nga xamee ne buru adduna yi fitna day bari ci seeni bunt ba nga xamee ne boo demee ba am fa dal seen alal itam sa diine moom fa lay des maanaam daal loo am seen alal rek ñàkk lu toll noonu baalu ko ëpp ci sa diine wa qaala ibnu mas'udin wa qaala wax ne ibnu mas'udin ne yaddu xulu dina tàbbi arrajulu waaja xala sultaani ci ab buur wa ma xaxooti ànd naag moom diinuhoo diineem fa yaxruju te muy génn wa ma xaxooti dina muy ànd teeg moom cheyun dara ibnu mas'ud nee na mën ngaa dugg ci buuru adduna ànd diine ji mat waaye booy génn doo yor dara ci sa diine dal ko ñàkk foofee wa qaala wax na al fudaylu ibnu xiyaab bu ne kun naa nekkoon nanu naka xàll mu di xamlu mooy di jàng ijtinaaba sultaani moytu buur kamaana taxalla mu ni ñuy jànge suratan aw saar min alquran ci alquran al fudaylu nee na ni ñuy jànge aw saar ci alquran di ko jéem a xarañe noonu lañ daan jànge lu ñu moytoo buurub adduna mu dañ caa loolu wa qaala wax na ak tóori yu Sufyaan ak tóori ne isaa raaytu ndéem gis ngeen alqaari aji jàng ja muy borom xam-xam diine rek yelloo bu muy wéeru bi sultaani ci buur faala moo xam leen ne àndaxoo naka moom lisun am sàcc la mais fu ngeen gis borom xam-xam mu dem di ànd ak buur di wéeru ci moom rek xamal ne kooku ab sàcc la wa qaala wax na it ne inna fii jahannama naka nekk na ci jahannama si junoon ab kaso tastaxiidu dina muslimu fi ci moom jahannam ku leewul bépp bis sabihina juróom-ñaar fukk maratan ci yoon kaso boobu nag ahaddahu waajal na ko mooy xaroo na ko allahu yàlla li qurraa yi ñeel jàngkat yi azzaa'iri la ña di way siyaare li salaatini ñeel boor yi waaw nee na jahannama am na benn kaso boo xam ne dafa ñàng-ñàng ba jahannama ci bopp day muslu ayu kaso boobu te moom ci biiram la nekk sax waaw te bis bu nekk jahannama dina ko muslu juróom-ñaar fukki yoon te mu ne kaso boobee kat suñu borom mi ngi ko waajalal jàngkat yi nga xam ne dañuy siyaare boor yi dañuy dem ci boor yi di leen seeti xaala mu ne wa iyaaka wattul an tuxdaxa bu dee fi la war bu dee fi la nax fa yu xaala te day fi wax lakka ñeel la ne la taruddu da nga delloo mazlamatan ak tooñaa ngi aw tadduxam baa da nga jiñ an mazlumin fu ñu tooñ an mazlumin fa inna haasi si naka lii xidxatu iblis mooy warub iblis ittaxasaha jàpp na ko sullaman muy ab kerkaraan maanaam muy ab escalier yu xuraa i ñeel jàngkat yi na nga moyt na ñu naa la yow day mën ngaa dem ci kër buur
ndax boo demee xam naa ne yow kee ñu fa tooñ rek ngay dimbali ndax ñu teggi tooñ nga mbaa danga leen di léegi rek ndax ñu génn ci dëgg gi def baa yooyu mu ne loolu iblis moo la koy fexeel rek fexe ba nga dugg boo duggee rek doo mucc ci loolu rek iblis a koy def wa bexe ba dem na jumhóoru mbooloo mina salafi ci way jiitu ña wa sulahaa'il xalafi ak way baax yi kuutaat yi ak salaf mooy ñu jiitu ak xalaf mooy ñu mujj nee na mbooloo ci ñu baax ñi ak mbooloo ci ñu mujj ñi nee nañu ila anna hadihi al ahadisa jëm ci naka yi lay addis jaariyatun aji daw la xalaa itlaaqihaa ci seenu dawal sawa moo yemoo lañu daxawu moo xam woo nañ ko ilal ma ji jëm ci dikk am laa wala déet wa sawa moo yemoo la daxawu moo xam woo nañ ko li maslahat ngir maslaa diini yët mi ko ju diine am lu xëy rihaa baalul li moom mu ne daanaka borom xam-xam yu jiitu yi ak yu mujj yëpp tey ñu ay baax nee nañu addis yi dafa war a matale ci wàll yëpp amul ñuy tàqale naa buñ la wooyee yëmawuta boo jekki-jekki dem ak boo fa demee ngir maslaam diine wala yooyu nee na yëpp jël ñu ko ci nangam wala ñu naa maslaam diine kay bu fekkee moo tax nga dem ci yow nangam ak nangam yëpp nee na ba tax est-ce que war a dangal ni ñu ko waxee rek ci kaw wa fil xadis nekk na ci addis mu ne sa yakkoonu xalsat naa am fii aaxiri samaani ci mujj jamono xolamaa way xam yu raxiboona ñoom dinañu xemmam loo annaasu nit ñi fil aaxirati ci àllaaxira wala yu raxaboona te ñoom duñ ko xemmee wa yusaxidoona te ñu dëddloo nit ñi wala yazhadoona te duñu dëddu wa yanhawna te ñuy tere xan xisyaanil umaraa yi walis dikkal buur yi wala yantahoona te duñ ko bàyyi ne addis ba nee na muy jamono ngay gis borom xam-xam yoo xam ne dañuy xemmam loo nit ñi àllaaxira te ñoom duñ xemmam àllaaxira di dëddloo nit ñi àdduna te ñoom duñ dëddu àdduna di aayi nit ñi dem ci buur yi te ñoom du tey ñu joy dem di aayi nit ñi dem ci buur yi te ñoom du tey ñu joy dem wa fii nekk na ci addis mu ne inna allah naka yàlla yuhibbu dana sopp al umara ak buur yi adduna yi isa xaalatoo dem jaxasoo nañoo al xulama away xam ña li ànd zalik ngir naka loolee yu raxibuhum da leen di xemeñloo fil axirati ci alaxira wayam xutu tamuy sànje mooy tamuy bañ al xulama away xam ñi isa xaalatoo dem jaxasoo nañoo al umara ak buur yi li ànd zalik ngir naka loolee yu raxibuhum da leen di xemeñloo fi dunya ci àdduna mu ne addis ba nee na yàlla bëgg na buuru adduna boo xam ne day dem di seeti borom xam-xam yi ndax mën na caa jëlee ak ragal yàlla ak xelum àllaaxira waaye yàlla bañ na lool borom xam-xam buy dem ci buur yi ndax dañ ko yokk ak bëgg adduna ak jëlee ko ci lam nekkoon ci yoonu àllaaxira far ko yóbbu ci yoonu adduna waxaala wax na abu xaasim ne xayrul umara yi ngën ji buuri adduna yi man mooy ka nga xam ne ahaba sopp na alxulama away xam ña waaye wa sharul xulamaa yi kii yées ci way xam ñi man mooy ka nga xam ne ahaba sopp na al umara ak buuri adduna yi dañoo safaanoo nee na ki gën ci buuri adduna yi mooy buuru adduna bu bëgg borom xam-xam ni àllaaxira waaye ki yées ci borom xam-xam yi borom xam-xam bi diine yi ka ci yées mooy kii bëgg buur borom xam-xam daal bu bëggee buuru adduna mooy yées ci borom xam-xam yi waaye buuru adduna moom bu bëggee borom xam-xam bi diine xamal ne kon ku baax la waxaal te wax ne kullul umara yi képp ci buuri adduna yi muxtaajun aji aajowoo la ne sonn ko defoon tam muxtaajoon way aajowoo lañu ilal xulamaa yi jëm ci way xam ñi wa kaanat te nekkoon al xulamaa way xam ñi tafiru di daw man na itam yafirroona di daw bi diini haa ci seen diine man na itam bi diinihim yatluboona xam danañu leen sàkku waxum te ñoom yafiroon danañu daw min hum ci ñoom fale ma tey ji nag ataa dikk na al xulamaa way xam ñi bi xilmihim ak seen xam-xam ataa dikkal na al xulamaa way xam ñi bi xilmihim ak seen xam-xam abwaaba salaati yi bunti buur yi wa salaati yi te buur yi yafir doon danañu daw min hum ci ñoom al yawma tey ji waxum te ñoom yatluboona xam danañu leen sàkku loolu ci bu ëpp nay baax ndegam mas naa baax borom xam-xam yi dañuy daw buuri adduna yi di leen dàkkaa foo ko wuti waaye tey ji moom nee na borom xam-xam yi tey ñuy wuti buuri adduna yi te buuri adduna yi di leen daw waaw loolu moo tax nag fa xaribat te ràpp alxulamaa way xam ni alal umara yi ci buuri adduna yi wa xaribat te ràpp itam al umara wu buuri adduna yi alxulamaa yi ci way xam ni loolu li tax nag borom xam-xam yi jërëtuñu dara fa buuri adduna yi itam jëriñu dara fa ca borom xam-xam yi
ba kenn ku nekk daa jëkk sa borom daal dañoo mujj daal léegi borom xam-xam yi jërëtuñu dara fa buri adduna yi su buri adduna itam noonu borom xam-xam yi jëkk leen ndax ñu bëgg ci ñoom ci adduna nangu leen koo jox wa isa kaana dem nekk ne al umaraaw buri adduna yi hum ñoom al lasina di ña nga xam ne yatoon dinañu dikkal al xulamaa way xam ne kaana kon nekk fii zalika ci loolee salahul fariqayni defarut ñaari kuréel ñëpp nee na bu fekkoon ne buuru adduna mooy jóg dem di fekki borom xam-xam toog fa mu war a toog rek ñu fekk si ko mu nekkoon ñaar ñëpp daañu defaru kon buur yi baax borom xam-xam yi baax ñëpp jub waxaala wax na al fudaylu ne walaw saana doon te ñoomaloon na ahlul xilmi ñun xam-xam al xilma xam-xam ba wa axazuuhu te ñu teddal ko wa ansaloohu te ñu wàcce ko ay su ansaloohu fam ko wàcce allahu yàlla wa shaxoo te ñu nay xalaa diinihim ci seen diine laqad xat kon mokk mooy kon toroxlu lahum ñeen leen riqaabul jabaabirati baati lataa ko nii al jabaabira mooy borom doole yi ragalul yàlla jëm fu jabbaar la wan xaadate womatu lahum ñeen leen annaas nit ñi wa xassa te tedd al islaamul islaam wa ahluhu ak ñeneen walakinnahum waaye ñoom istansalo wàcc nañu am fusahum seen bopp wala ñu baaloo te faaliwuñu bi wàcc na nga xam ne naqasa wàññi ko na min diineem ci seen diine isa salimat ne mucc na lahum ñeel leen dunyaahum seen adduna nee na bu fekkoon ne borom xam-xam yi dañoo fonk xam-xam bi teg ko fañ ko war a teg doyloo diine fonk ko kon da nga gis buri adduna ak seen ndam ñëpp ñëw di leen raamale ko sukkal te kon lislaam tedd ak waa lislaam waaye li yàq nag nee na mooy borom xam-xam yi ñoo jékki-jékki wàcc seen place dem di dago nag léegi buri adduna yi nga xam ne léegi bu ñu amee adduna rek bu seen diine manqué itam seen yoon wàññiwu leen dara mooy wa badaloo te ñu jox xilmahum seen xam-xam li abnaa ay dunya ñeel doomi adduna yi li ñu siiboo ngir ñu jot maa la nga xam ne fi aydihim nekk na seen loxo te zalloo te ñu toroxiis boo ko defee daal ji taw muy fa zalloo te ñu torox boo ko defee yaakaar fi muy fa zalloo te ñu toroxiis wa haanoo te ñu doyadi xala naas ci nit ñi li yàq rek nee na mooy borom xam-xam yi dañoo jël seen xam-xam jox ko doomi adduna yi maanaam jox ko waa adduna moo tax léegi far lépp yàqu te defuñu ko lu may rek bëgg am la li nekk ci loxoy waa adduna maanaam borom xam-xam yi dañoo jox seen bopp doomi adduna yi ndax bëgg am adduna ja yor doom loolu moo tax nit ñi woyofal leen kenn faaleet leen kenn tëgatu leen kenn nee na mooy fa zalloo wa haanu xalal naasi wa baxasa yónni woon na Haaroon ar Rachid te mooy Haaroonu Rachid ilal imaam yi jëm ci ilimaan bu Malik yónni woon na jëm ci imaam Malik li yatiyahu ngir mu dikke ko bil Muwatta ci téere bi ñu wax Muwatta li yasmaahu ngir mu dégg ko minhu ci moom fa baxasa te yónnee ilahi jëm ci moom al imaamu ilimaan bu Malikun te mooy Malik ne ko annal xilma naka xam-xam mën na it innal xilma naka xam-xam yusaaru def na ko siyaare wala yësuur waaye moom du jóg di siyaare ji kenn wala takunte bu nekk yaa amiral muminin yow buuru jullit ñi aw wala man di aji jëkki koo xam ne yabaxu gën a sippi alxilma xam-xam fa yabaxak ba mu lay sippi allahu yàlla mu ne Haaroon ar Rachid buur la woon mas naa yónnee ci Maalik ne ko dama bëgg nga ñëw andil ma sa téere bi nga taalif muy al Muwatta Maalik sant ko ne ko xam-xam day des ko war a seet si waaye warut a seeti kenn te nag bëgguma yow buuru jullit bi nga doon ki njëkk a sippi xam-xam ki njëkk a daaneel xam-xam ci suuf ba yàlla dina suufeel ne daaneel loolu bëgguma nga def ko. wa baxasa yónnee woon na sultaanu Buxaara buuru jullitu Buxaara ilal Buxaari yi jëm ci al Buxaari yi li yaatiyahoo ngir mu dikke ko li yaatiyahoo mooy cosaan la bi saxiixi ci saxiixoom ba fil xadiis ci hadiis li yasmaxoo ngir mu dégge ko min ko ci moom fa baxasa te yónni ilayhi jëm ci moom al Buxaari yu ne ko inni naka man na it anni naka man laa uzillu du ma toroxal alxilma xam-xam wala aatiitu du ma dikkal abwaaba salaatini bunti buur yi fa in kaanat ndem nekk na laka ñeel la xaajatun aajo ilaa shay'in jëm ci dara min fa ci moom fal taxdurni na nga ma teewal mooy na nga ma dikkal fii masjidi ci sama jàkka aw fii daari wala ci sama kër mu ne kilifa Buxaara ga dafa yónnee woon ci al Buxaari yi mi nga xam ne moo taalif as saxiixu moomu ci addis ñu wax saxiixul Buxaari yi
téere boobu mu taalif boole ci addis yu wér yi mu ko taalifee ba àggal kilifa Buxaara ga daa yónnee ci woon ne ko damaa bëgg nga ñëw nett li ma téere bi nga taalif Buxaari yi ne ko man day bëgguma toroxal xam-xam te duma dem ci bunti buur yi su fekkee am na loo ci aajo woo daal da ngay ñëw fekk ma ci sama jàkka mbaa ci sama kër ñu waxtaan ci ma yow waxila waxees na li tóor yi ñeel Sufyaan as tóor yi waxat ataahu te mbir moom dikkal na ko kitaabun ak bataaxel min hindi ay yaalihi bàyyi ko fa ak njabootam yës ko na ñuy jàmbat alfaaxa te ñàkk ne ko law marata doon te robboon nga binaa ak nun ila sultaani jëm ci buur bi law marata cay boo romboon binaa ak nun ila sultaani jëm ci buur bi fa qaala mu ne wallaahi jinnaa ci yàlla laa asal duma ñaan adduna adduna man yàlla mi nga xam ne yamlikuhaa dana ko moom fa kayfa naka laa koy ñaane man koo xam ne laa yamlikuhaa du ko moom Sufyaan as-Sawri ne dafa mas a jot ab bataaxel boo xam ne ak njabootam ñoo ko bind di ko jàmbat ñàkk bu ñu ñàkk ne ko ci bu àndal nun ba ca buur ba ndax mu jox la ay addiya yu bari ndax su ñàkk ji dañ mu ne leen man day adduna yàlla mi ko moom sax duma ko ñaan adduna wax ma di ko ñaan koo xam ne moomu ko wa fii nekk na ci aydan ba tey mu ne war daaxilu aji tàbbi xala sultaani ci buur mutaxarridun aji gaaralu la aji saflu la lil maasiyati ñeel ak mooy imma bi fi'lihi benn ci jëfam wa imma bi sukootihi wala benn ci noppeem wa imma bi xawlihi wala benn ci waxam dañuy wax ne boo duggee ci buur daal yett yi moom daanaka doo ci tër kon war ngaa moye ci wax loo wërta wax mën ngaa moye ci noppi ci loo wërta noppi mën ngaa moye ci jëf yett yi daal moom tëleen boo xasee dugg ci buur te yett yëpp jafe na fal awalu aji jëkk ji kat du foo li mu mel ne dugg xale yi ci moom fii daarin ci ak kër maaso bat guddi guñ fëkk maanaam guddi guñ daan ci doole bi xëy di isani malikiha ci lu ndigalul boroomam ci lu ndigalul aji moomam maanaam mooy ci jëf mi ngi mel ne nga fekk ko ci kër goo xam ne ab jaambur ko moom ab jullit ko moom boo xam ne buur bi da ko nangoo ci moom ci doole rek xam nga kon booy jekkee-jekki fekk ko ci kër googa waru dugg ci këru jaambur gi te amoo ci ndigal te ki ci nekk muy buur bi nga fekk ko ci moomu ko du ko daani doole ci ab jullit rek da ko nangoo ci jaambur rek kon booy jekkee-jekki dugg ci kër googa da nga mel ne ku mooy ci jëf wa tawaadu ak toroxlu li daani bi ñeen aji tooñ ja wa taqbiir yadihi ak fóon loxoom wal julloo si ak toog xalaa bisaatihi ci toppeem nee na boo ko woyof lu lee maanaam aji tooñ ji mooy buuru adduna bi boo toroxalee sa bopp woyofal sa bopp fi kanamam loolu jëf la joo xam ne ak mooy la boo fóonee loxoom mbaa nga toog ci toppeem ci topp yi nga xam boo tuut bu alal ju leew yooyu yëpp jëf la joo xam ne jëfi mooy la ba taani ñaareel bi tasukkooti yi mi ngi mel ni ak noppeem xam mun këriñ walis lu bon daa loolu gis na ko xunaali ko foofee waxan samaaxi fuhshin ak walis dégg aw ñaawteef wa kasibin ak fen wa shatmin ak ŋàññ wa isaayin ak lor ku ñu warta lor wala yaqdiru te lu attan ay yu xay yëra mu soppi dalika loolee te aw man xalima ku xam fasaadan ak yàqu fii mawdihin ci béréb wa xalima te mu xam ne annahu naka moom laa yaqdiru du attan xalaa isaalati yi ci dindeem fa innahu naka moom laa yajuusu dagan du dagan loxoo ñeel ko xobooruxoo teewee béréb boobee xam nga la mu ne woon mën naa am nga moyee fa ci kaw noppi la ne mën naa am nga gis fa lu bon loo xam ne waran nga caa wax te doo ci ñemee wax dara nga noppi ko nga ci noppi kon ak mooy la mbaa nga dégg fa aw ñaawteef mbaa aw fen mbaa ñi ŋàññi mbaa ñu xas mbaa ñu lor ci làmmiñ ku ñu wërta lor te loolu doo ci mën dara noppi doon nga cay def te mu ne boo xam ne bidub sàngam ña ngi fay def loo xam ne aay na te boo demee doo ca mën dara kon doo fa sañ a dem mais boo xam ne nga fay def lu aay rek te boo demee doo mën a faj lu aay la rek kon waroo faa dem wa saalisu ñetteel bi kat bu xaay yi mi ngi mel ne ñaan yu zaalimi ñeel aji tooñ ja wa matxi akuk taggam wa tasdiqihi akuk dëggalalam fii kasibihi ci aw fanam wa izhaarihi akuk feeñalalam laxoo ñeel ko alxubbu cofeel wal bashashata ak belli mooy tàllik kanam ñetteel bi mooy li mu ne woon mooy fa ci wax nag nee na moom mi ngi mel ne nga di ko ñaanal
ak dolliku ak mucc ak yooyu nga loolu ak may la ci wax ndax ay aju tooñ waris ko ñaanal aw yiw wala nga di ko tagg mbaa mu wax lu amul nga di ko dëggal mbaa nga di ko feeñalal ci sa làmmiñ sopp goo ko sopp ak tàlli kanam goo xam ne nekkul ci yow loolu bu waxee lu amul nga dëggal ko mbaa nga tagg ko mbaa nga di ko ñaanal aw yiw yooyu yëpp mooy la ci ay wax wasu ila laajee foon assoori yu Sufyaan assoori xal yusxaa ndax def na jox ndox xal yusxaa ndax def na mandal xal yusxaa ndax def na nandal azalimu aju tooñ jamaa am ndox ida ashrafa ndem sopp na xalal xalaaki ci dee fa xaala mu ne laa déedéet daxooku bàyyi leen ko xataa yamootu ba mu dee fa inna zalika naka loolee ihaanatun ak dimbali la koy ñeel ko mas nañoo laaj Sufyaan assoori ne ko waaw ab buuru àdduna wala borom doole ci ñeme yàlla su maree ba nga xam su ñaanul dee ndax sañes na ko jox ndox mu ne déedéet boo ko joxee ndox mu dund day mel na nga ko dimbale ci lam nekkoon ci tooñ jaami yàlla yeeg ñeme yàlla dañ ko bàyyi mu dee noonu ba fi duxooli nekk na ci dugg xala zalimi ci aji tooñ mafaasidu ay yàqu ñu nekk ci daal xëyri yi ci rayu ku bokkut ak moom ba taksiiri sawaadi zalamati ak baril mbooloo mooy tooñ waxee yu zalik ak lu dul loolee waxee yu zalika xaalis wax na ko al yadaal yi nee na boo dee fekk buuru àdduna wala borom doole ji ñeme yàlla ngay dem ci moom ay yàqu-yàqu yu bare bare am na ci ndax bokk na ca keneen du lay roy def li nga def ku gis ngay def loolu day daal di bëgg a roy def li nga def te it loolu day tax tooñkat yi bari fekkoon ne buuru àdduna wala tooñkat dañ koy daw kenn bañ a dem ci moom kon ñu bari duñ sawar a def buuru àdduna wala ab tooñkat waaye nag boo fa dee dem sa morom dem fa loolu ay tax tooñkat yi bari seen daal yi wax na loolu amal xadaaw daal àtte fakka faaka bay na la fii ci moom maa la nga xam ne xaala waxoon na ko ba aduuf mi lenn ci ñoom fii gam yi ci nàññam nee na féetiwoo àtte baax na bu fekkee da ngay jubal ak ngi def ngir yàlla waaye loolu da cee jafe tax mu ne mbirum àtte moom am na ko ci wax loo xam ne rek boo ko déggee xam ne àtte wóorut def ko nag mu ci yombut kooku daa waxoon ni alaa yëgal fa tabir na nga xalam yow mal xadara yi bisub àtte ba wa faslihi akub teqaleem isa xasal ndem tànk na allahu yàlla alxalaayiq mbindeef yi ak zaatan mbir mu ñu ay benn loolu way la alaa fa tabir yow mal qadaai wa faslihi ida xasara allahu alxalaayiqa azzaada na nga xalaat bis leen ci bu dikkee ba yàlla dajale mboole mbindeef yi di leen woo kenn tazakkar fàttalikul xadisan ab hadis fil qadaa yi ci àtte ruwaatuhu boo xam ne way nett leen sixaahu nooy wër lañu taxudu na nga wéeru billaahi ci yàlla aflaxa taxe na man ka nga xam ne xaaga wéeru na ci yàlla man it taxudu na nga muslu ndax muslu moom wéeru làqtu na ñooy moom aflaxa taxe na man ka nga xam ne xaaga làqtu na nee na del fàttaliku hadis ba yonante bi waxan ci durum àtte nga xam ne am na ci àtte kat boo xam ne daa xam dëgg ba noppi àtte ko kooku dong moo ciy mucc waaye ka xam dëgg àtte wu ko ak këréer ba noppi dem di àtte ñooye moo ñoom ñëpp këru safaan nga la leen dikk mu ne addis boobu dee ko fàttaliku boo daxte nga bàyyi xuttatal ahkaami cërub àtte ya maanaam paluk àtte ya way xakk ay gore yow laatali jot nga koy féetewoo daa wax naam laatali bul ko féetewoo bul nangoo falu walaw ànd misra ak doonte naka misra xat waliita faloo nga ko wa baxdaasa ak baxdaas nga ko def xat waliita def ko wa baxdaas di def su ko def daal def su ko tomb itam da ko tomb foofu ngir yooyu nag ndax lam daan lewoon fee man xaasa moo tax fii mu ne wa baxdaasa soo wax ne mbirum àtte daal moom sa yoon du ko jege mu ko mukk bu nga doon fal lu mel ne misra wala baxdaad tam bu mu tax nga nangoo falu walaw xëy na doonte waxee sonn lii ñeel ma ne ma man ahmaqu naasi ana ku gën a def ci nit ñi kullihim képp ci ñoom ashartu ma junj ilal qaadi jëm ci aji àtte fa qultu ma wax lahum ñeel leen ne leen haza kii la
nee na bu nga dem laaj kan moo gën a dofe ci nit ñi ma joxañ saa loxo ab àttekat ne leen kii moo dof dëgg-dëgg kii mooy dof wa haza lii nag ñu ngi koy wax fii man ci koo xam ne yajooru dana jeng fii xabaa yi ci àtteem ba léewa amma man daal koo xam ne laa yajooru du jeng ka Omar ibn Abdul Aziz ni ki Omar ibn Abdul Aziz fa xabaahu ab àtteem min afdali taaxaati mi ngi bokk ci ngën ji topp yàlla yi walakin waaye nag xàll néewaana ma yekkoonu ku nekk kazalika naka noonee fil xabaa yi ci àtte dina boo gisee ñi naa ñi mbirum àtte jubal da jaajëfe rek moo tax ñu koy wax waaye boo fekkee mën ngaa jubal moom maanu ni ki Omar ibn Xataab mbaa setam bii Omar ibn Abdul Aziz kooku loolu moom mi ngi bokk ci jaamu yàlla yi gën a màgg mi ngi bokk ci kon yooyu jamono àtte ba mi ngi bokk ci jaamu yàlla yi gën a màgg bokk ci topp yàlla yi gën a màgg waaye nag mel noonu moo jafe ba li fi nekk ak sarahum ñi ëpp ci ñoom fii zamaan naa ci suñu jamono haza jile maalu màgg-màgg ashbahahum niroole na leen di qaadi Sadooma ci àttekatub Sadoom almahruf ka di kuñ xam ni lépp ci waa jamono ji àttekat bi dëng la ñu doon mel ne àttekat bi ñuy bëgg a nekk li mbiram ñu koy wax àttekatu Sadoom wa mimma bokk na ci li nga xam ne xëy la waxee na ko fii jawri yi ci jàngam ni an rajulan naka waaye kaana nekkoon na raaj ban di aji war maa zawjat yi ànd ak soxnaam xalaa ximaarin ci kaw am mbaam fa marra te ñu romb bi xaw min ci aw nit fa daraboo te ñu lool alximaara mbaam ma waqataxoo te ñu dagg udunayhi ñaari noppam wa danabahu akub geenam fa taxabbata te dajjantu moom mbaam ma wa saqatat te rot almaratu jigéen ji an imaari bàyyi ko ci kaw mbaam ma fa asxatat te morotal janina mbéemur maanaam dafa am benn waay bu waroon ci mbaam ànd ak soxnaam ba ñu rombee aw nit ñi ñoo dóor mbaam ma daal dëgg noppi mbaam ma ak geen ba bu mbaam ma dajjantoo jigéen ci daanu fekk mu tollu woon ak jigante naka mu daanu far am doom maanaam am doom ci waru koon am fa tarafaha ñu yëkkateente maanaam ñu bokk àtte woonte ilaa qaadi Sadooma jëm ci àttekatub Sadoom ñu dem nag ci àttekat ba xam mu àtte leen maanaam borom mbaam mi ak soxna si ak gaa yoo ko def loola ñoom lañ yóbbu ci àttekat ba fa xaala mu wax ni sow ji ñeel jëkkër ji ne ko idfa jiñal imraataka sa soxna ilayhim jëm ci ñoom yetta oonaha ñu laal ko maanaam ñu jotee moom xataa taxmila ba mu ëmb wa yarut doonaha te ñu koy delloo ilayka jëm ci yow wa axtihim te nga jox leen alximaara mbaam ma yastaxdimoonahu ñu koy liggéeyloo xataa yambuta ba mu sax dana bi foo gennam ba wa udunaahu ak ñaari noppam wa yarut doonahu te ñu koy delloo ilayka jëm ci yow seeta loolu rek xam nga dañ koo tooñ da ngeen romb rek war ci mbaamam ànd ak soxnaam soxna si tollu diggante ñu daal di dóor mbaam ma dagg noppi ak genn ba soxna sa daanu far am doom ba mu day wax ko àttekat bi ne ko da nga leen di jox sa soxna ñu jotee moom na nga daan def ba am doom nga leen jox soxna si ñoom itam ñu jotee moom ba mu ambaat su ambaatee ñu delloo la ko xam nga mbaam mi tam xam nga genn bi dafa dagg noppi dagg mu ne ko da nga leen koy jox ñu koy liggéeyee di ko liggéeyee ba keroog genn bi saxaat noppi saxaat su boobaa ñu delloo la ko faqi la waxees na ne inna rajula naka waaja daxaa ñaan na yàlla alayhim ci seen kaw fa xusi fa te moddloo suuf lufloo suuf yàlla lufloo suuf bi yëm ci ñoom wala yobxati desut min ahli Sadooma ci ñoom Sadoom ahadun kenn dene ba leen waa ji ñaanee yàlla ñaan nga dafa daal dal yàlla dafa wax suuf modd dëkk bu benn yoon suuf ban dëkk bu benn yoon ak ñu janeekoon nga xam ne kenn gisatu ci neen wa mimma bokk na ci li nga xam ne yaxrumu dana araam ak bi rashwati jàpp ger li xadis yi ngir ab hadis maanaam ngir hadis bi wax ne laxanallahu rashiya wal murtashiya wal rayaata arrashiya aji joxe ger wal murtashiya ak aji laaj ger wal rayaasha ak ay dox ci diggante ba waxoo moom allasi mooy ka nga xam ne yadxul dana tàbbi bayin xumaa seen diggante waaye tawassatu te muy digg doomu seen diggante dina addis ba nee na suñu borom day ñëpp rëbb ki nga xam ne mooy laaj ger gi ak ak koy jox ak koy dox ci diggante ba war rashwatu nag
axzu maalin mooy jàpp alal li ibtaali xaqin ngir neenal dëgg aw taxqiqi baatilin wala dëggal caaxaan wala dëggal neen ndewa amaa daful maalin daal joxe alal li ibtaali zulmin ngir dindi ab tooñ ngir neenal ab tooñ aw taxqiqi xaqin wala dëggal dëgg fa jaay suñ aji dagan la li daa fi ñeel aji joxe ji xaraamun ci aji araam la xalal aaxis ci aji jàpp ji xalal qadaa yi ci boo toppee atte wal futiya ak boo toppee ubbee alqadaa mooy li nga xam ne alqaadi moo ko wax muy atte yoon al futiya mooy li nga xam ne al mufti moo ko génne muy al fatwa al mufti mooy kiy joxe mooy ki wax atte bi te sañu ko wéyal ci kooka alqaadi mooy ki wax atte bi ba noppi am sañ-sañu wéyal ko nag daa wax ne boo déggee ger ñu ne ger dafa aay mooy nga jox nit alal fekk nekkoo ci dëgg bëgg mu jox la dëgg maanaam boo joxee nit alal ngir bëgg la nekkoon dëgg mu soppi ko caaxaan mbaa lu doon caaxaan mu soppi ko dëgg waaw loolu mooy ger waaw fekk loo xam du dëgg nga bëgg ngir bëgg la nekkoon dëgg mu soppi ko caaxaan mbaa lu doon caaxaan mu soppi ko dëgg waaw loolu mooy ger waaw fekk loo xam du dëgg nga bëgg amoo dëgg wala bëgg ñu jox la dëgg ka am dëgg nga bëgg ñu xañ ko dëgg ga boo joxe alal ngir loolu moom ger la waaye nag bu la wóoree ni yaa nekk ci dëgg te muy joxewul doo am sa dëgg gi waaw yow yaa am dëgg waaye xam nga ne moom bu fekkee neex la ak boor yàqu nañ ba nga xamee ne moom àttekat yàqu nañ ba nga xam ne faaw nga joxe asaalal njëkk door am dëgg nga xam nga yaa nekk ci dëgg comme yow mi joxe li nga def dara sikku ci moom ma nga xam ne kay mooy nangu alal joojee ngir fekk lu dul dëgg mu fexe ba muy dëgg maanaam mu àtte ko muy dëgg waaw kay kookee moom moo def lu araam moo tax mën naa la fa jaa'izun kon day aji dagan la lit daa fi ñeel aji jinja maanaam kiy joxe li muy joxe ngir ñu jox ko dëgg te bu ko joxewut ñu xañ ko dëgg loolu dagan na ci moom dagan na mu joxe ko maanaam xaraamun aji araam la waaye xalal aaxiri ci aji jàpp ja xalal qadaa ci boo toppee attek ab attekat wal futiya ak boo toppee ubbeeg aji ubbee min ahadil xasmayni bàyyi ko ci kenn ci ñaari way xuloo ya aw min huma wala tukkee ci ñoom ñaar ñëpp moom daal nee na moom mi nangu alal ju araam ngir atte lu bokk te dëgg daal anam goo ko mën di seet rek alal ju araam lay jël boo ko seetee ci attekat wala ci sëñ bu ñu laaj rek mu wax la mu xam ñoo ci yemoo koo ci mën topp rek moom lay wax moom mooy ki nangu alal jooju moom alal ju araam lay nangu moo xam ñaar ñëpp koy neexal moo xam kenn koy neexal waaye moom daal dañ ko dee neexal ngir mu àtte lu bokk te dëgg rek waaw loolu moom ma ngay def lu araam ndaxam sax bu fekkee dañ ko samp muy àtte kenn waru koo neexal sax doonte buñ ko neexalee dëgg lay àtte yi du sañ a nangu am neexal ndax la ko baytimaal di fay rek doy na sax mënta ñàkk fayu baytimaal moo koy fay daañu leeral ci kanam nag bu fekkee ne léegi baytimaal du ko fay ba ñoom ñi nga xam ne ñoom lay àtte ñoo wëlbati ko boole neexal ko maanaam fay ko ngir mu àtte leen daañu ko leeral léegi waqaala ibnul xarabi waqaala wax na ibnul xarabi yi ne in kaanat ndem nekk na arrachootu ger ga samaan di ak njëkk li xukk mi ñal àtte ba fahiya kon moom suxtun ger la wa in kaanat ndem nekk na samaan di ak njëkk li jaahi ñal daraja fahiya kon moom makruhat lu ñu sib la nee na saa yoo fekkee alal dañ ko jox bëgg mu àtte lu ëmb ta tax ngir àtteel kooku lu dul dëgg moo tax ñu nangu ñu jox ko alal ji kon loolu alal ju araam la waaw su fekkee dañ ko jox ngir daraja kon loolu lu ñu sib la dañoo bëggoon bu fekkee am nga daraja ndax mën ngaa tilu kenn itam ñu bañ la caa jox dara am na sax ñu koy araamal wal aklu bi diini wa bi shafaa am na ñu wax naa boo am na daraja itam doo sañ a tilu kenn ñu la ci jox alal nga xam ne ndax daraja ci liggéeyoo ko li yàlla defal rek da nga caa war a tinoo ngir yàlla waaye waru sula caa jox alal am na ñoo xam dañuy boole ci loolu araam sax maanaam sa daraja nga ci lijjantil kenn baa nga cay toppitoo kenn ci kanam àttekat ba ñu la cay jox dara nga di ko nangu su ma xaal toog mu ne maa loo xam ne kaana nekk na min faroodil kifaaya di bokk ci fardu kifaaya yi fal qaayim aji taxaw ji bii ci moom yajuusu na dagan la xoo ñeel ko axdul ujrati jàpp ak pay xaleha ca moom te wa min zaalika bokk na ci loolee al imaamatu jiite
wala muslim ak aji defare bay na naas diggante nit ñi nee na lépp loo xam daa bokk ci fardu kifaaya yi nga def ko ñu fay la ci ayut bu fekkee baytimaal moo lay fay ayut mel ne jiite wala noddu wala atte nit ñi yooyu yëpp ay fardu kifaaya lañ loo ci xam ne nag fardu kifaaya la nga def ko ñu fay la ci baytimaal moom dara nekku ca sañes na ko waxanil ustaas yi jële nañ ci ustaas bu Abi Bakrin mu ne maxalul xilaaf yi boobu wuute ga fii maa nekk na ci li nga xam ne yu ko fi def na ko jàppe min xayri baytil maali ci lu dul baytimaal wa amma minhu daal dukkee ci baytimaal fala xilaafa déetu wuute fi jawaas yi ci ndaganam lil xan yi ñeel aji woomal wal faqiri ak aji ñàkk nee na li ñu wuute kay mooy bu fekkee lañ lay fayee ca loolee ngay def nit ñoo koy boole jox la mbaa ñu ngay àtte ñoo la koy jox waaye bu fekkoon ne baytimaal lañ lay fayee moom ñëpp maase nañ ci ne dagan na kon daal bu fekkee baytimaal lañ lay fayee moom amuñu wuute ci ne dagan na bu fekkee nag ñaar ñi ngay àtte wala yooyu ñooy boole si alal jox la nag ngir nga àtte leen nag maanaam mën a ko wax léegi wa qaala wax na ibnu xajar fi charxi l buxaari yi sara buxaari yi ne qaala tabari yu ne zahaba dem na al jumhuru mbooloo ma illaa jawaasi ak dil qaadi yi jëm ci daganub jàpp aji àtte ji al ujrata pay alal xukmi ci àtte ba di kaw nit yi ngiru nekkam yashxaluhu di ko gàllankoor mën na it yushxiluhu al xukmu àtte ba al xiyaam walis taxaw bi maslahatihi ci maslaam waaw nee na ak tabar yi nee na mbooloo mépp maase nañ ci ne yow mi àtte mën ngaa jël tey ci àtte gi ngay àtte ndax boo xasee bu féetewoo àtte bi doo mën a taxaw sa mbiri bopp maa ndegal moom àtte bi da nga koo féetewoo te yaa ngi koy teg awal ci yoon de tey dañ lay fa dara nekku ca ndax doo ko mën a boole taxawu sa mbiri bopp maanaam wutal sa bopp ak dund moo tax na xayra anna taifatan mara nekk ab kuréel mina salafi ci dawal ba karihatu sib na ko wala muy xarrimuhu te araamaluñ ko maxa zalik ànd ak loole mu ne waaye ñeen ñi dañuy wax ne bu sañoon booy àtte itam da ngay def ngir yàlla rek te ñu bañ laa jox dara waaw lu yonante bi daan jotalee yonante yi yónni ko yàlla yónni te du ci laaj genn pay dañoo bëggoon ki nga xam ne mooy jàngale mbaa mooy àtte itam bu def ngir yàlla ngir noonu rek waaye nag sib rek la ci ñoom ñu ko wax itam sib dong la sibug def dañu def la gën rek sibug bëggoon nga def la gën rek waxaala wax na Abu Bakrin al Qurashi yu ne yejuusu na dagan lil qaadi ñel aji àtte ji ak du risqi jàpp ak pay mooy jàpp wërsëg alal qadaa yi ci àtte ba inda ahlihi lu fa ñu xam-xam xaatibatan boole seen dina saxaaba ci saxaaba ya wa man ak ka nga xam ne baxadahum nekk na seen gannaaw waxoote moom loolu xawlu fuqahaay amsaar yi mooy waxi mooy dégg fiq yi dëkk yu mag yi wala axlamu duma xam baynahum seen diggante xilaafan genn woote Abu Bakar moomu nee na daanaka daal borom xam-xam yëpp da taali saxaaba yi ba ñu topp seen gannaaw marché nañ ci ne ki àtte mën nay fayu mën nay laaj ak pay ci àtte bi ndax du ko mën a booleeg soxlay boppam mu ne nag xawma kenn ku wóotee ci loolu ñëpp ci marché waxas Bakar tudd na zalika loolee xawma aw nit minhum bokk na ci ñoom masruuq wala axlamu duma xam ahadan kenn minhum ci ñoom xaramahu lu koy araamal ñi ma xam ñëpp daal lañ ko doon ñu ne sib daal lañ ciy wax léeg-léeg te sibug seexlu rek la maanaam sibug bañ a def sibug bëggoon nga def la gën dég ne yonante bi alayhi salaam rek waaye ñëpp ba marché nañ ci ne dagal na moom fayu ci boo féetewoo àtte ñu lay fay waxaale wax na alxalabu ne wajhul karaahati anamu sib ga mooy ànnaxoo naka moom fi asi ci cosaan maxmoom luñ yan la xalal ihtisaabi ci sàkku tuyaaba ba xaw li ngir wax yàlla ji taxalaa kawe na li nabi yi ñeen yonanteem bi sallallahu alayhi wa sallam di ko xul nee leen laa asalukum du ma leen laaj alayhi ci jot li yonante bi ajran ngeen pay fa araado ñu bëggoon nag ay ajuree bu dawee ak amru mbir ma fii ci moom al asu ci cosaan la alla fii la nga xam ne waddaxoo leeral na ko allahu yàlla li nabi yi ñeen yonanteem ba wali yàlla yedduxu la cosaan la mooy wali allah yedduxu la ak ngir mu bañ a dugg fii ci moom man koo xam ne laa yastaxiqoo du ko yeyoo teyata xayalu tam ñu taxe xala amwaali naas ci alal nit ñi alxalab nee na loolu daal ak si dong la boo gisee ñi sib ngay àtte ñu lay fay mooy dañoo bëggoon rek nga roy ci yonante boo ko yàlla ne xul laa asalukum alayhi ajran nee leen jot li gi may jot li yonante bi yàlla bi du ma leen di laaj genn pay ñu bëggoon yow itam boo dee àtte nga mel ni ku ko wuutu nga bañ a laaj dara ci pay ndax bëgg rek mbir yi aw ci cosaan mooy roy ci yonante ba
ak itam ku ci koo xam ne yëlluwu ko bañ cee dugg loolu rek lañ ci jubloon ila an qaala jëm ci ba mu wax ne wa fii jawaasil axsi nekk na ci daganub jàpp minal mutaxaakimayni ci ñaari way atte lu ña wala minal mutaxaakimiina ci way atte woon te ña nekk na ci xilaafun a wuute daa topp loolu ba yàgg mu ne nag wuute nañ ci ndax man ngay atte te gaa yi ngay atte ñoo lay fay ñu leen ci baytu maal waaye ñaar ñi ngay atte wala mbooloo mu ngay atte kenn ku ne day génne joxe ñu boole ko muy sa toy ndax loolu dagan na wala daganut waxaala wax na al yadaali ne xultu wax naa ne wa haza lii kulluhu léppam innama huwa naka moom fii axsil ajri nekk na ci jàpp fay ga alal qadaa yi ci atte ba bil xaq ci dëgg rek ne wa amma axsul ajri daal jàpp fay ga min ahadil xasmay ni bàyyi ko ci kenn ci ñaari yu xuloo yi xala annahu ci kaw ne naka moom yàq bi day atte xalaa xasmihi ci kaw aji xuloon teen ja wa yuxallibuhu tem koy notalal loxoo ñeel ko te xëy xaq ci lu dul dëgg falaa qaa'ila amul kenn aji wax bi jawaas yi ci daganam kama yafaluhu ni ki mu koy defee bax bu xukkaa ñi bala dinaa lenn ci àttekat ci suñu dëkk bi de wal xiyaasu muslu ko billaahi nekk na ci yàlla nee na buñ dee wax lii naa wute nañ ci ndax gaa yi ngay àtte kenn ku nekk génne ci poosam ñu boole ko muy sa pay dagan wala daganut dañ ko wax itam nee na mooy nga àtte leen ci dëgg nga xam loolu dee nga àtte leen ci dëgg waaye nga jox kenn ko dëgg xañ ko morom ma ba noppi ñu la ci fay nee na loolu amul kenn ku wax naa dagan na ñëpp maase ci ne moom sañesu ko li ñu wax kay mooy yow dëgg rek ngay àtte baytimaal buy fay nekk fii ñoom ñi ngay àtte nag kenn ku nekk génne ci poosam ñu boole ko muy sa pay loolu ci la ñu wute woon ndax sañes na ko wala déet kama qaala ni ki waxe woon sayid yi sama sang xomarul xaraaq xomar al xaraaq al sharifu mi setu yonante alxasan yi mi ko jóg xasan mursidan mbir muy aji sadd xabil tasama te fekk na mu warlu maa loo xam ne laa yelsanu du war minal waafiri ci baxarul waafir am kenn fay la ndax nga jox ko dëgg xañ ko ca des daa waxoon ñëpp maase ci ne loolu aay na mu ne woon ni ko suñu àttekat jamono ji defee mu ne loolu nag loolu nag la misaale wax yi sang bii dafa woyee ci waafir te def li ñuy wax iltisaamu maa laa yelsam maanaam xam nga fa ngay daaneel way yi moom bokk ay daaneel mënta ñàkk waaye lu jiitu daaneel ba itam bokk nag loolu danga ko warlu waaye warut nga gis léegi ci way yi maanaam xam nga way moom li ñuy wax raw yi mooy la ngay fa ngay daaneele ca xaaf yi ba daa war a yem moom way yëpp bokkale ko waaye lu jiitu loolu itam bokk nag loolu moom boo ko defee iltisaamu maa laa yelsam la warlu lu warul la nga ko gis léegi nag kooku dane woon xudaatu zamanina attikati sunu jamono ji am saw mujj nañu lu soosan di kem ay sàcc xu mooman ci matale fil xaqiqati ci dëgg-dëgg laa ko soosan du ak jagoo nee na mën nga ne mboolem attikati suñu jamono ji ñëpp ay sàcc dong lañu jëlu sax ngay taqale naa kenn say boo maas na ñëpp lim ne nag waxabil ci sama maa laa yelsam gis nga dane xam nga xusoo saa la daaneele wala ci topp lu soo saa la daaneele wa ci mujj fu soo saa la daaneele waaye xam nga boo seetloo li jiitu saa yëpp soo la ku soo lu soo fu soo waaw loolu nga xam ne moo jiitu fi nga daaneele ba noppi yëpp yemle ko nga war lu yemale ko yëpp bokkale ko waaw loolu la wax ne mooy iltisaamu maa laa yelsam yaraw na danañu gis bi akli amwaal yataama ci lekk alali jirim yi te annahum daanaka ñoom yaraw na danañu gis bi ci moom nu soofan ay yax maa dañuy jàpp ne ñoom dagan na lekk alali jirim loolu bëgg a wax yaraw na gis gi mu gis mooy gis ak daganuk lekk alali jirim xam nga loolu moom ñëpp maas na ci ne moom alxuraan da ko tudd sax mais nag moom boo gisee ñu koy defee daal na ni sax dañ kaa gis yax bu koy daganal te annahum yaraw na bi nu soosa dañ koy daganal mbaa dañ koy jëf ba mel dañ caa gis bu yàq bu koy daganal waxaas bu ko te day na la ni annahum naka ñoom law saafa xawanaa doonte saafu xante nañu nun la sàlloo kon ñu bëgg a rocci fa soo san ay njong ay cop min xawaat yi naa ci sunuy jaaro ndax nee na buñ dee saafawante yow di joxante loo sax cop yi nekk ci ab jaaro mel ni jaaro xaqiiqa lay def ci kaw mel ni wurus mbaa xaalis sax biñ ko mënoon a rocc ko maanaam xeebuñu dara daal ci xeebuñu dara ci alal yi jaamur yi luñ ci mën a nangu rek nangu ko
wa qaala wax na xayruhu ku dul moom ne raay naa gis nanu waqad abda tamir moom feeñal na asamaanu jamono ji xajaayiban ay kiimtaan gis nanu xobaatan way atte tax ko mu ñu danañu atte bil jaxli ci réer te xëyri xaq ci lu dul dëgg xobaatun ay attekat lañu tuxaatun ñu di way bew ba li fi nekk buxaatun ñu di way bew ba tey fada abuhum seen aada taxaqutu ahkaamil xobaati mooy diingat atte yi way atte ña gawil xadli ña di waroo muk maandu dana mën daal gis naa ci suñ jamono ji lu ma yéem ay attekat yoo xam ne xamuñu dara diñu àtt dara lu ci dëgg bew lool te boo leen gisee ñu jéem a diingat attekat yi gaa yu baax ya dañuy jéem a diingat ak gëstu ñu bëgg a weddi attekat yi gaa yu baax ya wa fil irsaad nekk na ci irsaad mu ne waa alam xamal ne am na xubba dunya naka sopp adduna miftaahu kulli sharrin mooy caabi yëpp ay kama xaala ni ko waxee woon al Fudaylu ibnu Hiyaab qaddasa yàlla na sellal allahu yàlla ruuxam nga mu ne woon juxi la defeef na asharu ay kulluhoo léppam fii baytin cib nekk waahid bu di benn wa juxi la te defeef miftaahu caabiyam xubba dunya muy sopp adduna wa juxila defeef alxayru yu kulluhoo léppam fii baytin ci ab néeg waahid bu di benn wa juxila te defeef miftaahu caabiam az-zuhda muy dëddu fi dunya ci àdduna intaha mu wax na ci irsaat ne na nga yëg ne bëgg àdduna moom ay wu ne ci lay sababoo maanaam bëgg àdduna mooy caabi ji ubbi wépp ay fukk kilifa gu baax bu ñëw Al-Fudaylu nee na woon dafa mel ne dañoo jël lépp lu bon tëj ko ci benn néeg def caabi jëm muy bëgg àdduna wa qaala wax na Wahb ibnu Munabbih di waa ju baax ci siiw radiyallahu anhu ne saxiba àndante woon naag rajulun waay wax da ruhbaani lenn ci làbbe yi sabaxata ayaamin juróom-ñaari fan li yastafida ngir mu jëriñu nufu ci moom shay am dara fa wajadahu mu fekk ko mashxool muy ko ñu gàllankoor an walis ko bi zikrillah ci tudd yàlla wal fikri ak xalaat laa yafturu du dal mukk du yoo xam te lu benn yoon soo mal tafar topp mu geesu fi réew mi ci bis ba fa qaala mu ne ko yaa haasa yow kii xat xalimtu xam naa maatu yi li nga bëgg waaye ma ne la xubbu dunya sopp àdduna rasu kulli xatiatin mooy njëlbeenu wépp ñaawteef wa suxdu dëddu fi dunya ci àdduna rasu kulli xayrin mooy njëlbeenu wépp yiw wa tawfiixu dëppaleen yàlla najaahu kulli birrin mooy cottite jëpp mbaax man na it najaahu kulli barrin mooy pajug aajub jëpp aji baax intaha wax bi dafa nekk li ne am na benn waay bu fekkan ak jaamukatub yàlla làbbe yooyu daan saxoo jaamu yàlla am na benn waay bu fekkan benn làbbe ci ñoom mu topp ko juróom-ñaari fan ndax bëgg rek mu wax ko benn baat bu ko amal njëriñ waaye fekk na jaamukat boobu itam li mu nekk ci tudd yàlla ak xalaat day nekk sëkk ba tol sax wax ko benn baat boobu ba mu ko toppee ba am juróom-ñaari fan nag loolu ba def gees ko ne ko xam naa li tax booba tey nga topp ma dangaa bëgg benn baat boo fore ci man waaye moo wax la baat bu am njëriñ mooy xamal ne bëgg àdduna mooy njël benn bépp ñaawteef maanaam bëgg àdduna mooy jur lépp lu ñaawteef waaye dëddu àdduna ngir yàlla itam ci la ñu amee wépp yiw ku yàlla defal tawfiq itam sa aju faju wa fi xadis nekk na ci xadis man asbaxa ku xëy wa dunya te àdduna akbaru hammihi mooy gën jaaru yi yitteem yusimu dana taqalal allahu yàlla xalbahu xolam salaasa xisaali yetti jikko mooy yetti mbir xamun njàqare laa yanqatihu lool du dog anhu walis ko abadan mukk wa suxlun ak soxla laa yatafarraqu sos du féex min ci moom abadan mukk wa faqrun ak ñàkk goo xam ne laa yabluxu du jot muntahaahu yemukaayam ba abadan mukk mu ne addis ba nee na ku xëy te sa yitte jëpp daanaka adduna dong la yàlla boole la ñett yoo xam ne du ngeen tàggoo dana defal ñegg-ñegg xol maanaam njàqare ci xol bi loo xam ne yitte joo xam ne du dañ mukk def la nga gàllankooru maanaam nga am soxla soo xam ne doo ci noppi mukk ba noppi nag nga ñàkk-ñàkk boo xam ne doo am mukk nee na yett yooyu xadis boo waxal na ko waru ye net leef na ne man usriba ku jaxasee fak xalbuhu xolam xubba dunya sopp àdduna il taata kon taqaloo xalbuhu xolam min xaa ci àdduna bi salaasin ci yett
suxlin mooy soxla laayen fokk sos du dañ xanaa uxoo coonaam ba wa amalin ak mébét moo xam ne laa yeblu ko du jot muntahaahu yamukaayam waxir sin ak xiir goo xam ne laa yudraku doo fi jot xinaahu am koomam mu ne wax nañ ne koo xam ne dafa bëgg àdduna ba mu ëpp faaw yett yi du tàggoog moom soxla soo xam ne da cay sonn te du fay te soxla soo xam ne da cay sax saa yu nekk te du fayu di ci sonn rek ak mébét moo xam ne du jeex mukk ak xiir goo xam du dem mukk ba doyal wa duniyaati àdduna taalibatun aji sàkku la wa matlubatun te ko ñu sàkku la àdduna day wute ñu koy wut moom itam ci loolu mooy fa man talaba ku sàkku alaxirata alaxira talabatu kon sàkku ko moom it adduna àdduna xataa yastawfiya ba mu matale min xaa ci moom ristaxoo wërsëgam wa man talaba ku sàkku adduna àdduna talabatu sàkku ko alaxiratu alaxira xataa yatiyoo ba dikkal ko almawtu dee fa yaaxuda te muy jàpp bi xunux yi ci doxam waaw nee na koo xam ne da ngay wut alaxira adduna lay wutal boppam day mel ni adduna moom day wëlbati bu topp la maanaam ku wan gannaaw adduna dëgg mal alaxira adduna moom da lay wëlbati bu topp la di la wut di dab sa bànneex ba nga jot sa wërsëg ndax sa wërsëg moom faaw nga jot ko wan nga wan gannaaw adduna dëgg mal alaxira du tee nga am sa wàll ci adduna waaye nee na ku wut adduna fàtte alaxira itam alaxira moom mi ngi koy topp rek di ñàkk bis mu jàpp ko te loolu mooy dee faaw dee dikk rek mu wuy ci alaxira waaye daw ba du ko taxaraw waxam loo waxam ja nag fil xadis yi ci hadiis ba ne man usri ba ku jaxasee fakk ay li mu ci nam xaalata jaxasoonte na waxala ba te mu not waxam loo waxam ba iltaasa mu taqaloo mooy iltasama kon mu taqoo waxi la waxees na ne ittasala mooy maanaam ittasala mu jokku washtadda te mu tar xam nga ay nekk li boobu dafa am ñaari baag yu xaw a jafe muy usri ba ak iltaasa maanaam prime usri ba mooy ay xaalata jaxasoonte ne waxala ba te mu not dañ koy firee jaxasee fakk iltaasa itam mooy iltasama dañu firee ko taqoo foofu am ñu maanaam iltaata mooy ittasala ak istadda waaye maanaam moom du ko tax a sore waxan Yaxya ibni Mahaazin jële nañ ci Yaxya ibni Mahaaz Arraasi raximahu yàlla na ko doole yërëm allahu yàlla ne annahu naka moom xaala waxoon na ne alxikmatu xikam taxaw yi dana rot mooy dana wàcc mina samaay bàyyi ko ci asamaan ilal quluubi jëm ci xol yi fala taskunu te du dal wala du dëkk fii xalbin ci ab xol fii boobu nekk na ci moom arbaxu xisaalin ñeenti jikko wala ñeenti mbir Yaxya ibnu Mahaaz nee na xam-xam bu am njëriñ day bàyyi ko ci asamaan jëm si ci xol yi waaye xol boo xam ne yent yi nga ca du ca nangoo dal moom xikam moom xam-xam bu am njëriñ du ca nangoo dal arrukkoonu mooy jeng ila duniyaa jëm adduna waxamu xadin ak yittoo ëllëg wa xasadu axin ak añaane kenn ci ay mbokkam waxu bu sharafin ak sopp tedd nga dina yent yi xol bu nekk wala kenn ci yent yi nekk ca bu yàlla wàcc ci xikmatu xam-xam bu am njëriñ du nangoo dal ci xol bu mel noonu mooy xol bu ñu fekk mu jàng jëm ci adduna maanaam bëgg adduna wala ay yittee mu weesale ko tey nga xam ëllëg sax day yittewoo ëllëg lu ay yittewoo ak gannaaw ëllëg daa war a woyofal adduna ba yittee teyam rek doy waaye ëllëg moom bàyyi ko yàlla wala mu añaane mel na mbokk la ko yàlla xéwale wala mu bëgg daraja yant yooyu lay wax waxadd kaana nekkoon na maalikum nu dinaarin maalikum nu dinaar waxayruhu ak kudul moom yajlisoona di toog wa yaqoloon te ñu wax li asxaabihim ñel seeni àndaale ne leen taxaalaw kaay leen binaa ak nun na tuub mina zambi ca bakkaar ba ëllësi ba nga xam ne laa yaxudduhoo du ko wàññiwaale aksaru naasi ñëpp ci nit ñi zamban muy bakkaar waxoote moom mahabbatuna mooy sunug sopp li duniyaa ñeel adduna ji ne maalikum nu dinaar ak ñu mel ne moom dañ daan wax seeni gaay daan wax seeni àndaale naa leen kaay leen nu toog fii jéggalu bàkkaar bi nga xam ne ñu bari jàppe wuñ ko bàkkaar te bàkkaar bu rëy la te moom mooy bëgg àdduna lay wax ne
bakkaar bu rëy la ndax day jur rek yu bari bari ci xeeti bakkaar yi wa kaana nekkoon ba cheikhu sëriñ ba afdalu diini rahimahullahu yaqul di wax ne ida kaana ndem nekk na asihru njabar innama xorrima nag araamaleef na ko li kaw ni ngir mu nekkam yu farriqu di teqale baynal mar i diggante astam wa zawjihi akub dencanteem ni ki soxnaam fa kayfa bi dunya kon naka la ci àdduna allati bi nga xam ne tasxaru dana njabar alquluba xol ya wa tufarriqu te muy teqale baynaha seen diggante wa bayna xadrati rabbiha ak diggante payu seen borom yéen sëñ bi wax Abdul Jinn dara wax naa bu fekkee ne njabar dañ ko araamal ndax jiye yi muy def maanaam gaaf yi muy def ni ki njabar dana tax nit ak muy seen ñu tàqali ko ne bu fekkee dañu araamal njabar ngir loolu kon de adduna moom wares na ko araamal ndax moom day njabar xol yi ba teqali leen ak seen borom adduna day dox diggante xol yi ak péyub seen borom ba kon ndegam moom day teqali diggante xol yi ak péyub seen borom te njabar ñu araamal ko ngir rek teqali nit ak morom ma dong ci adduna kon nee na lii lu war a gën a araam kon waalam xamal ne am arkaana mahabbati dunia naka ponki sopp adduna arbaxatu ñeent la almaalu mooy alal wa taxaamu ak ñam wal kalaamu ak wax wal manaamu ak nelaw fa man ahabba ko sopp waaxidan benn min xaa ci yent yooyu bi xayri xaradin ci lu dul xememteef maanaam ci lu dul ak jublu saxiixin bi aji wér faqad ahabba kon sopp na adduna adduna mu ne xamal ne bëgg adduna ci yent yi la nekk alal ak ñam ak wax ak nelaw xëy na yent yi dara mënu cee ñàkk waaye koo ci xam ne weesu nga faj te lor rek la ca topp ak bëgg adduna la ndax fal maalu alal yu tëx yi day beewloo alal baax na ndax des na ci mën a sàkk ngërëm waaye yu bari bari buñ ko amee mu beewloo leen wa taxaamu ñam yu xas yi day wowal xol maanaam lekk mënta ñàkk ndax mënta ñàkk ci nit waaye su fekkee dafa saxoo rek saa yu nekk loolu day wowal xolam wal kalaamu wax yul si day soxlaale wali si tudd yàlla ak lay indi tuyaaba maanaam wax ji amul njëriñ day dox sa diggante tudd yàlla ak lay maye tuyaaba wal manaamu nelaw itam yul si day fàtteloo nelaw moom it fàtteloo rek doy na waaye lu wees loolu diir ba muy nelaw moom tanewul kenn ku may kay fo ak a mooy rek maanaam ki nelaw daal kam tane mooy ki nga xam ne nelawul waaye day fo rek mbaa muy mooy kooku moom nelaw ko tane waaye lu dul loolu rek nelaw yi moom koy fàtteloo njëriñam fàtteloo ko yàlla fàtteloo ko lépp luy njëriñam wala mu tasal dañutoon adduna mag moo matan duruñu ŋàññi fil umami ca xeet ya as saalifati di way jiitu indal fuqalaa fa way xellu ya nga xam ne wama qaama mësta jóg mësta taxaw daaxin jenn aji woote fil ummati ci biir xeet yi illaa waxad xat dara mu wattandiku loo nit ñi mutaabaxata dunia topp adduna wa jamha akuk dajaleem war xubba akuk sopp la xaañal ko nee na ñi ci baax yi naka jëkk ci la jiitoon ba léegi dañ daan wax adduna nuñ ko war a moytoo ku ma saa taxaw ci biir xeet yi rek da nga wax nit ñi nuñ war a moytoo adduna dañu koy xantewoo di ko dajalee ko sopp loolu ku ma saa taxaw daan ko tandikuloo nit ñi wal xikaayaatu nettaliya wal asaaru ak jeexit ya fii ahwaali dunia ci mbiri adduna wa xuróoriha akuk waram moom adduna wa shuróoriha ak ay ayam ak sëriñoo gën a bari min am tux saa ci bu dee fi leen takk mooy ci bu dee fi leen dim waaw nee na am na nett yu bari bari yoo xam ne daa aju ci mbiri adduna ak nu mën a ware ak nu bare ay nett yooyu nag bari na bari koo xam ne yëpp sax mu ne su koy jeexal wala che ak di dara ab yoonu di gën a dër fii zalika ci loolee min xawli yi ci wax yàlla ci taxalaa kawe na fii sibatihaa ci aw meloom ne innamal xayaatu dunia naka dundub adduna gi laibun taxum gone la wala xawun ab taxum mag ilaa xawli yi ci waxam ñëw ne wa fil axirati nekk na ci alaxira xazaabun buwel shadidun koy aji tar
waaw nee na ni ko suñ borom waxee ci suratul Hadiid yi melal àdduna foofa nee na melal woo xam daanaka wenn mënu koo gën a jot am ne innamal xayaatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fil amwaali wal awlaadi kamasali ghaysin a'jaba al-kuffaara nabaatuhu summa yahiiju fataraahu musfarran summa yakuunu xutaaman wa fil aaxirati azaabun shadiid wa maghfiratun min allahi wa ridwaan wa mal xayaatu dunya illaa mataa'ul ghuruur melo boobu lay wax naa ni ko suñu borom waxee foofu daal moom nee na àdduna lépp boobu kese foo dong la lu ci yàlla rek la te nee na day gaaw a jeex lool mi ngi mel ne bu taw bi wàccee suuf si naat rafet lool balaa yàgg rek nga gis lépp foo koŋ def ab doob wuuteeg na meloon lool waaw mu ne àdduna noonu rek la mel waaw ne nag alaxira nag yàlla boole na fa yaar am na fa njëgal am na fa mbugal ko tar njëgal ka yërmaan dana ko jagleel ñu gëmoon tey rafetal mettiir ba nag dana ko féetale ñi nga xam ne ñoo doon weddee ko mooy walillahi ci yàlla wala walillahi kawtifu yàlla darul xaayili ci waxu aji wax ja min baxri sarix ci baxru sarix daru jox sow lay firi waaye boo déggee lillahi daru nangam rek yéem rek lañ jublu maanaam yéemaat naa yàlla ci waxkat bi daal li mu wax te daaje ko ci baxru sarix waaye dafa bari ay daaj ak sarix nag daaj la ci daaj yooyu ko dane woon sarrif na nga jeexal baqaayal xumri des yi ci dund ko fii taaxatin ci topp wala yaxur ran naka te bu mu la war kayit xaruuri te xam waraakon bi sa dund na nga ko jéem a jeexal ci topp yàlla te warkat bi muy àdduna mbaa seytaane bu la ci kenn war xal na nga laxas ilal uxra jëm ci alaxira bi zaadi tuqaa ànd yóbbu lu ragal yàlla fa innama dunya naka àdduna mataaxul xuróori lu gaaw a deñ luy war a rek la wala mataaxul xuróori bagaasu waru rek la na nga dëgmal alaxira te ànd yóbbalu ragal yàlla ndax ragal yàlla mooy yóbbalu alaxira àdduna moom leen li fi nekk lépp luy gaaw a dañ lay doon te boo yeexee mu war la